xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ci ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Badara Gadiaga daan nañ ko yóbbu ndungu siin moom chroniqueur bi di wuyoo ci turu Badara Gadiaga ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy woolu woon ca yoon ci cybersécurité ca woo googee mu daal dem ñu daal di koy diglu ginnaaw ba ñu daal di koy yóbbu mu daal jàkkaarloo ak procureur mu amaat retour de parquet tey jii di fukki fan ak ñeent ci weeru juillet atum 2025 ci la doon jàkkaarloo waat ak le procureur waaye ginnaaw moom Gadiaga mi ba mu jàkkaarloo ak le procureur daan na koy diglu ba pare nag daal di koy placé li ñuy wax sous mandat de dépôt maanaam daan nañ koy yóbbu kon ca kaso moom mi ñu ngi koy toppee li ñuy wax division de fausses nouvelles jàllale xibaar bu wérut waaye discours contraire aux bonnes mœurs maanaam yëkkati ay kaddu yoo xam ni kaddu yu tegginawul la waaye tamit daal di yëkkati ay kaddu yu ñaaw daan koy teg ci koo xam ni dafay jëfandikoo dafa am ay pouvoir yoo xam ne le président moom moo ko daal di délégué waaye tamit di jot wala muy laaj ay financement ngir di stabiliser réew mi loolu tamit bokk na ci li nga xam ne moom lañ koy toppee muy ñeenti mbir yoo xam ni moo nekk ci dossier bi ñu daan koy tudd kon daan koy placé lu ñuy wax sous mandat de dépôt ci loolu yi ay avocat am daan nañu génn daal di indi ay leeral ci boobu leen mbir ci kàddu maître Oumar Youm mi nga xam ne ni ginnaaw bi ñu digloo avocat seen client bi ba pare daan nañ koy yóbbu ndungu siin waaye nag nee na biñ ko jàppee ba léegi procédure yi day respecté wuñ ci dara maanaam biñ ko jàppee ba yóbbu ko ca police ak léegi procédure yi fi mbir yi waroon a jaar ak yooyu daal amul dara loo xam ne gis na ni respecté nañ ko loolu yi nag mu koy ñaawlu bu baax a baax waaye moom mi li nga xam ne ni nag li gën a doy waar ci mbir mi mooy topp gi ñuy topp Badara Gadiaga ndax financement yu ñu wax ni daf koy jot wala mu koy laaj ndax moom mi daal mi nga xam ne ni ku nekk ci ñun rek am na droit am compte banque am mu daal di am xaalis nee na kon bu dee loolu daal ñun ñëpp mën nañ ñoo jàpp loolu nag mu daal di koy jàppee mbir mu garaaw ndax daal nee na bu dee xaalis boobu ñuy wax da koy jot ngir daal troubler l'ordre public mu ne xanaa loolu boo koy def doo ko def yow kese faaw nga am koo ci àndal maître Youm loolu la daal di xamle waaye ba tey ci loolu yi moom maître Youm nag mu jàpp ni ki nga xam ne moo di procureur dafa nekk rek di politique waaye dafa nekk di jàpp ay nit ngir ànd goo xam ni ànd na ko waa Pastef moom mi daal mi nga xam ne ni débat bi buñ koy def mu nekk ci débat politique loolu yi yoonu procureur nekku ci waaye daal li mu gis mooy procureur dafa nekk di violer li nga xam ne moo di droit yi ngir nag di ko defal waa Pastef wala sax ngir di ko def ci mbirum li nga xam ne rek moo di mbirum politique ba tey maître Youm di xam leen nag daal dinañ dem ci bitim réew ci CEDEAO ak fépp fu mën a dem ngir nag daal di attaqué foofee ay procédure ngir Sénégal daal di respecté li nga xam ne moo di droit wu nit ñi waaye tamit ci mbirum Badara Gadiaga mi daal ñoo yóbbu à l'échelle internationale ngir nag daal di koy xeexal ba fu mu yam neex loolu yi bokk na ci mbir yi nga xam ne maître Youm daan na koy xamle moom mi nga xam ni moom bokk na ci avocat yi Badara Gadiaga yi ba tey ca palais de la république mën nañu wax ni ab réunion daan na fay am diggante le premier ministre Ousmane Sonko le président de la république ak le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye ginnaaw coow la ñu wax ni dafa dox ci diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu yi daan nañ tax kon ñaa di woote am ndaje ca palais de la république ngir waxtaanee mbir yu ni mel rawatina crise bi ñuy wax daal am na wala réalité au sommet de l'état ba tey ci boobee leen mbir dañ ciy des ba tey loolu yi leen ci internautes yi di xam ne nag daal wala ci réseau yi ñuy xam ne ni le président de la république soxnaam di ñaareelam moo bëggoon a taxawal ab fondation ci la le premier ministre daal di bañee ci loolu yi ci lañ jàppante ñu xam ne nag daal problème bi dox ci diggante le président de la république kon ak le premier ministre mais yi jugee ci soxnaam soosé nga xam ni nee nañ mooy ñaareelam ginnaaw ab fondation boo xam ne bëggoon na ko taxawal loolu yi nag nekk ci yow loo xam ne kon ba tey daan nay am tey jii société civile bi daan nañu bëggoon a amal ab rapport d'évaluation waaye ginnaaw bi nga xamee ni direction droit de l'homme daan na koy sàkku ci ñoom ñu daan dakkal boobu leen mbir ginnaaw ay crise yoo xam daan day am ci réew mi mu nekk ay crise politique ak yu ni mel loolu kon moo tax ñu daal di koy dakkal waaye teewul nag ñi ngi ñaawlu kàddu yi nga xam ni le premier ministre daan na koy yëkkati doon leen ko woowee muy ay fumier ba tey ci loolu Ibrahima Seck daal koy tontu kon daal koy ñaawlu bu baax a baax waaye tamit daal di attaqué le premier ministre jàpp nag daal kàddu yooyu du responsable te nekkul loo xam ni war na ko wax benn yoon. ba tey ci mbir moomee ci la ñuy des ci réseau yi nag ñu gis les pro Sonko ak les pro Diomaye mu mel ni daal ab division dafa commencé am au sein de Pastef keneen ki ngi sax muy kat ay kàddu yu ñaaw daal di koy wax Adama Diop ca Touba moom mii nag daal dem na bay woowee président de la république Papa nag Jaganaaw di wax ni réerawul benn yoon ak l'ancien président bu Sénégal di Macky Sall di xam ne nag daal ñoom ñi amuñu benn réeroo ci boobale mbir mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne daan na koy yëkkati daal di koy wax
dañuy génn dem ci bitim réew doo ko dellu si waat ci réew mi. Mohamed Buhari daan nay génn àdduna moom mi nekkoon président bu Nigéria ci loolu yi moo tax président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay saluer li nga xam ne moo di mémoire am daan wax nag ab acteur marquant la de l'Afrique. Le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay exprimer tristesse maanaam métti bi nga xam ne am na ko ginnaaw bi mu yëgee génn ak àdduna ki nekkoon njiitu réew bu Nigéria Muhammadu Buhari daal di génn àdduna ca Londres. mu nekk nag am message boo xam ne daan na koy publier moom mii le chef d'état sénégalais daan na koy rendre hommage bu baax a baax daan di wax ni am acteur marquant la de la vie politique nigérien et africain. mun nag daal daan naa yëg ak génn àddunaam ak tristesse maanaam métit moom président Mohamed Buhari Sénégal daan na koy honoré li nga xam ne moo di mémoire am mu nekk nag nit la koo xam ne daal dafa marqué bu baax a baax empreinte ci ak dundam waaye nag ci wàllu politique bu Nigéria ak continent Afrique bi yëpp loolu laa def mu nekk ab publication ci li nga xam ne moo di Twitter am moom mii wala sax ci X am nekk ancien Twitter. Le président Faye ba tey daan nay adressé ses condoléances à son homologue Nigéria Bola Ahmed Tinubu ak famille bi nga xam ni mooy famille ki génn àdduna ak peuple nigérien bi yëpp. Interdiction des financements extérieurs, Alioune Tine daan nay dénoncé ab volonté de museler la société civile. ba ñu ko invité ci émission en vérité ci rajo Sénégal Alioune Tine daan nay wax nag daal moom mii di fondateur bu Africa Jom Center daan nay exprimer li nga xam ne mooy désaccord bi mu am ak proposition du premier ministre Ousmane Sonko ngir ne daal di tere financement étranger pour les organisations à la société civile. ba tey premier ministre nag daal nekk ci ab logique boo xam ni ab parti état la daal di bëgg du tolérer benn yoon ab société civile boo xam ne daal dafa nekk ko indépendante wala sax ki yoo xam ni dafa nekk koo xam ko allégeance lay doon te amul benn pouvoir et doit pouvoir alerter en cas de dérive a-t-il affirmé loolu laa di xam ne Tine ba tey daal di fàttali nag rôle historique bi nga xam ni Ranho bi nga xam ne moom la dirigé dafa daal di am ci création du M23 ñu doon xeex contre les tentatives de troisième mandat pour Macky Sall moom société civile bi nag daal na ci amoon ab xeex bu am solo lool waaye nag ñoom ñii ñu jotuñu benn financement boo xam ni day jóge fenn ci bitim réew. ba tey moom mii daal daan nay xam ne lu ni mel waaye nag si introduction des financements extérieurs yooyu nag daal moom daan na ciy reste catégorique mu ne moom d'accordul benn yoon gouvernement bu fekkee ne dañoo bëgg dem ci absence boo xam ne nag daal mooy loolu yi lañ bëgg nañ ko daal di def waaye nag daal moom mii engagement wam xaalis motivé wu ko te dara motivé wu ko Alioune Tine ba tey nag daal mi ngi souligné que ni société civile bi limité wul rek ci ay figures médiatiques wala sax des acteurs de terrain ouvrant souvent sans ressources pour le bien des communautés. Il rappelle que les mécanismes de contrôle des financements existent déjà et que cette proposition traduit surtout une volonté de faire taire les voix indépendantes. dañ nag daal kon loolu yi moom li ñu jublu rek muy noppiloo nit ñi nga xam ni dañoo am seen kàddu di ko wax ci réew mi loolu kon laa di jàpp. Marie-Rose Faye bu Pastef di xam ne ni diggante Sonko ak Diomaye divorce amu ci buñ ko invité ci émission face au jury de Presse Afrique TV ce dimanche 13 juillet. Marie-Rose Faye porte-parole adjoint du Pastef et directrice générale du ADMP-ME daan nay démenti li ñu wax rupture entre le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf